mais. lu xew Paa. looy doy mais. fayal soo fayal dama lan la. dama ngi bëgg a dem de nee na day dem si wala bi. damay tuur ndox mu ne ma doo tuur ndox. te wala bi nekk dafa nekkul nii sax wala bàyyi. yëguma. sëñ bi yoonu wanag bi nekkul nii fii kañ da ngay ñibbi xanaa. waaw mais bàyyi leen seen yi ngeen di def su ngeen duggee ci restaurant jàmbur commandé lekk li ngeen di lekk ba pare da ngeen di fay ñun lii xam nañ ko tàmm nañ ko gis yàgg nañ koo gis ah fayal. man yii yëpp sax ñàmbe rek ma ci dugal. ah. man yii yëpp ñàmbe rek moo ma ci dugal man ndax man di gis musuma ko def musuma ci. waaw waxal loolu. waaw fay ñu laal suñu yoon nekk si yow sa góorgóorlu fay lan la wax balaa nga fiy bougé mais kat. man yow lu ma fayee de. dama ni kon yaa sa waay jooju yi fi turiyaa moo leen fi dugaloo. déedéet ñun dañuy tinaa ay tinaa boo leen gisee rek leen di xam ne. moom dem na waaye yow di nga fay balaa ngay def. man yoruma dara maa ngi. waaye loolu ñu sonal waay fay suñu xaalis waaye. yow dama bàyyi. ah di nga fay de. ñeme nga dugg sa loxo ci sama poche. kon nag rek dina fay. ñeme nga dugg sa loxo ci sama poche. doo fi gis man la ma fi génn dafa yow. maa ngi nii yoruma dërëm yoruma ko. waaw yoruma dërëm. sa poche bi naka nga ñàkk yore dërëm di dugg ci restaurant jàmbur di commandé. dara yoruma ko. waaw sa poche bi xaalis yi góor yi ay këyit la bàyyi sa loxo. waaw jëlal téye sa loxo yi ay këyit. jëlal këyit yi nga wax. yoruma xaalis ay këyit doom laa jëndal. yi ay këyit la. ah. yoroo xaalis. fayal indi. da ngay def naatu nag. yow man mu leen maa jaaxal dama leen doon xool ba xam nu ngeen mel waaye yow mu leen maa jaaxal. ñaata la jokkoo 2000. te jox ko. lii rek ngeen di man daal ñaambe jaaxal na ma de naka nga mën a ànd ak ni ba pare daal dem bokk man fu ne dugg naa fi ko war mën maa fexe ba xam fu mu ne xoolal rek yow ñaambe li nga def noo ko mën ngañ ma def yow dama ne la boo jàddee maa ngi taxaw la mooy boo jàddee maa ngi taxaw ndax xam nga ne fee sama génn fa du yomb nga ne ma soo jàddee maa ngi taxaw noo def ba génn nu may def ba génn ñu jàpp ma tuuti dama dem laaxira yàlla ma dimbali. waay ah. léegi da ngaa fay. ah damaa fay kay man kay li ma jaaxal mooy. li ma leen fay laa xamul fu mu jóge. kii du dara lu dul ndomb gi. man de man maa waaru rek. ndomb gi la de. nit yàlla lu ne mën na ko. lu ne mën na ko. lu ne mën na ko. waaw ngeen dem. الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله سيدنا محمد ñàmme waaw seen naa def am satu ma nga fanaan alhamdulilah baarikàlla astaghfirullah la ilaha illallah astaghfirullah bismillah astaghfirullah la ilaha illallah yow de yàlla la yemale ci man de dama doon génn. ah maa la ko wax nga dëgg kay. waaw dama doon génn. waaw wax nga dëgg kay. man de jàmm rek. man de wax dëgg yàlla. jaaxle daal dama fi indi. waaw ndax dama am sama waaj yoo xamante ne dañoo yàgg nekk man ak moom. am nañu juróomi at nag. yàlla def nag mu tukki. waaye boobaak léegi. saa yu yónnee rek ni pour ñu may ma ko ay waa këram bañ. yaayam ak ay mbokkam. ma bëggoon nag ku ma si dimbali ñaanal ma ci. ndax bëgg naa ko lool ba fa bëgg yam te moom it bëgg na ma. lii de mooy sama tànk.
dëddale nañ leen bi yàgg yéen ñaar dëddale nañ leen bi yàgg jigéen ju màggee ko def jigéen ju mag sës na ci moom rek bu dul yaayam moom di maamam mbaa daal néew ma la déet de waaw moo ko def de moom it moom daa mel ni moom ci boppam sax moo ko bañ du moom moo bañ sëy bi moom yaayam ci boppam yaayam ci boppam moom laa wax mbokkam moom laa wax ñoom kay ñoo ko bañ ne yónnee na ñetti yoon pour ñu may ma ko ñu moom sax am xelam dañ koo dëpp koo dëpp wax nga dëgg kay am xelam jubbiwut ci yow loolu lépp ay jëfin la rek wax nga dëgg kay jëfin la waaye nag pour mu mën a nekk de il faut ndaw si ci boppam kii ma ci gis nii man yaayam la ma jox ki ma ci gis nii moom la tey leer na ci man nañ moom la waaw gémmi gi moom foo ñu ëpp ko dootul waxati moo ma gënal am xelam ñu jël ko mu jublu la xel mi ci boppam dañuy def mu jublu la waaw kee tamit kee nekk bitim réew tamit foog ñu tourné waat ko ci yow ndax moom kay moom xelam ak xalaatam waaw lépp mu jub wëlbati nañ ko ba pare wëlbati nañ ko ba pare waaw loolu moom leer nañ waaye loolu ndax di nga ma ci mën a dimbali incha allah yow kay comme ñëw nga fi santal yàlla waaye da yow say mbir kenn du ko liggéey fii yow bu ma la liggéey fii sa dara du dox li nga bëgg kenn mënu koo defee fii li nga bëgg ci àll ba lañ ko mën a defee àll ba waaw am na benn place boo xam ne ci àll ba dina fa faral man di liggéey mbir yi demee nii waaye nag waxtu wuñ ko war a waxtu wuñ ko war a liggéey du waxtu wi waxtu woowu passé na kon da ngay dem ba suba nga xëy si da ngay teel a ñëw nag su ko defee bu ñëwee dinaa la yóbbu ci béréb boobu waaye nag man duma laaj kenn weexal waaye nit ku nekk ay rawxaanam lañ koy liggéeyee yow moom du ma la sa weexal waaye foog nga joxe fukki jën man kay loolu duma ci sax wax ñaari yoon musuma laaj kenn weexal nag waaye say rawxaan ci boppam moo laaj loolu ma ne samay rawaan lu ñu mënti laaj it mën naa koo joxe waaye bi may ñëw 10 000 francs yi laa indaale woon léegi dama la koy jox incha allah yow kay bu la neexoon sax ni ma après ma jox la bañ maa jox dara ndax li ma gënal mooy ma liggéey la bëgg a gis waaw ma liggéey la bëgg a gis kon bu ko defee de dama man ko naa doon génn nii dama lay bàyyi waaye bu subaa nga teel a xëy si boo ñëwee rek ñu dem ci béréb incha allah bu ñu jàppantee ba baax di nga xam ne weddi gis boo ko ci jërëjëf man laaju ma la sant bi sax Diouf la yow man Mbaw la Mbaw Diouf la Mbaw waaw kon maa ngi dem ba incha allah Mbaw Diouf ñu yenn jàmm waaw jërëjëf Mbaw Diouf jërëjëf nga teel a xëy si rek suba bu soobee yàlla incha allah jërëjëf Mbaw musiba ngay am de. sa waay seen mbir mi yow mu ne affaire ndaw si. yoo xam nga ne loolu sax ay jeex na jaar ba. yow li ma la defal da nga koo gëm. non xam naa ne yow borom technique nga. waaw technique bu gën a technique.